ak bëgg wax ni populisme bi yow la yaa ko yor yaa fi rafet yaa tuye le plus beau fu mu taxaw ñëpp di yuuxu ñii di xam yooyu moo ko sonal moom fekk mu dem ba jàpp ni lépp la xam. addina amul solo buy dox sax di bondet mel ni moom yàlla bu ndaw la lu mu laaj ni ñu jox ko am na sax ñu tudd ko mu jëtit. Ousmane Sonko ni mu bëggee adduna rek xool Ousmane Sonko ñaata looy sol ay getzner par jour sanse yi Ousmane Sonko di sanse par jour. kon gentleman nekk vrai leader jël bakkanam boobu ak nguuram bëgg solom gu metti googu solo gu summi ne su pomee bëgg yooyu mu nekkee su ko bàyyi woon xola ak tiitaram gu metti googu xola wii ma ñëw taxaw wàccee boppam dem waxtaan ak gars yi Macky bi ay mbokkam lañu dem waxtaan ak armée bi ay frère am lañu ñi ay frère lam ñëpp toog mu téew leen ne man maay seen leader te man seen doom laa doomu Casamance kenn moo fi génnee doomu waalo laa doomu nangam en fait il était la chance de ce pays là mais il a tout foutu en l'air ci tiitaru ak affaire bakkan affaire xol affaire fayantoo ay haine personnelle ay affaire orgueil c'est que en réalité man foofu laa bëgg delloo Sénégalais yi quoi lépp ci ay bakkan rek xool Ousmane Sonko ni mu bëggee adduna rek xool Ousmane Sonko ñaata looy sol ay getzner par jour sanse yi Ousmane Sonko di sanse par jour bëgg adduna man Ousmane Sonko ni ma bettee sax dafa ma jaaxal quoi te pourtant chance la woon kii wërsëgu Sénégal loolu boo xamante ne ni moom conscient wul sax si loolu quoi mais en réalité da ngay xool gis ne ndekete il n'est pas leader du leader yaakaar bi mu tas dafa rëy man lii man dafa ma jaaxal trop. Ousmane Sonko dafa immature moo tax muy def toccoñam yi te toccoñam yi nii bu ñu ko woowul ne ko kaay yamal dina def musiba ci dëkk bi parce que day ne fii di wax ñuy dàgg sante su waxee diw ne ko nangam après mu wax ko kee topp waa Pastef yi ñu ne ci internet bi su waxee lii ñii di ko wax suñ defee lee ñu ne fi ñuy ping pong dëkk bi est-ce que ma wax la may expliquer moom laa la wax moo tax may la man gëm naa ni Diomaye rek moo am pouvoir boobu noonu Sénégal fédéré dalal ñëpp njaboote ñëpp doo taxaw fi naa damay tëj diw dégg nga Diomaye lu mu wax si ay ñoom Diomaye li mu wax si ñoom ay ñoom Bougane ak yooyu dégg nga ko est-ce que dégg nga lu mu wax dégg nga lu mu expliqué si gars yi li mu expliqué donc pour nga comprendre quoi pour waxal ne la man moom rek laa fi gis moom xol boobu noonu xol bu yaatu boobu noonu yërmande boobu si yëg naa ko ci ay waxam te waxuma ko pour lu ko neex man xam nga man mooy loolu mais lu ma gis la mais loolu leen rek lay mën nekk moom il faut mu exercer nag nekk président de la république quoi doxal ni président de la république ne Ousmane Sonko xam nga lan la toogal nee nga xaar quoi reste tranquille mu gouverner dëkk bi quoi après élection yi te yàlla tax ba Ousmane Sonko na ko gars yi régler quoi parce que dafa boobee toj fu nekk lay dugg lu nekk lay laal ci lu ne lay wax te noonu réew du doxe noonu kilifa du mel noonu des fois da ngay gis dara noppi am na yoo xam doo ko wax est-ce que comprendre nga léegi moom échec bi mu échec ci ndof ci maanaam ci ñàkk nekk ak ay fayantoo ak bëgg wax ni populisme bi yow la yaa ko yor yaa fi rafet yaa tuye le plus beau fu mu taxaw ñëpp di yuuxu ñii di xam yooyu moo ko sonal moom fekk mu dem ba jàpp ni lépp la xam. ba pare boo xoolee ni muy doxale ak ni muy doxe nga xam dafa arrogant fii jërut addina amul solo buy dox sax di bondet mel ni moom yàlla bu ndaw la. lu mu laaj ni ñu jox ko am na sax ñu tudd ko mu jëtit am na ñu koy tudd sax yaa yàlla bu ndaw bi am na ñu koy sax di waxal ay taala xarbaru li mu doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay taala xarbaru alayna yooyu yëpp ñu ngi koy defal di ko jay àddina nag buñ la jayee ba nga jayoo ko yàlla mi yor nguur di ko jox ku ko neex mooy ñëw màbb la benn yoon te Firawna naa leen ëppoon doole Ousmane Sonko nag xoolaat boppam xoolaat doxalinam xoolaat antorasam boo ñàkkee Cheikh Abdou Badol ñàkk Serigne Moustapha Sy ñàkk ñi nga doon àndal ñëpp jël ña nga xam ñoo doon xëy nga taf sa wet war ngaa xoolaat sa bopp xanaa du man maa bon wala Déthié Fall la bon wala Serigne Moustapha Sy moo bon wala Khalifa Sall la bon wala Barthé bon xanaa juróom ñi am na ko si baax te ñu ñëpp la yemale bi mu faloo ba tey amul si kenn ku mas a yëg téléphone am wala téléphone te au moins nit sax bu la defalee leen lu baax bu ngeen demee ba réeroo sax nga fàttali ko lu baax lam la defal bu fekkee gor nga kon man li ma defal Ousmane Sonko falaa man yem ak moom mënatuma ko passé amutum looy maslaa ak moom léegi gatsa la. salaam gaay maa ngi leen di ziare bu baax a baax yéen a ngi am jàmm sama gaay bu leen fàtte abonné nag di like vidéo bi di partager comme ni ngeen koy defee rek. tey nag Abdou Karim Gueye lañ leen indiloon tey ak Cheikh Abdou Bara Dolly man Abdou Karim Gueye mënuma ko comprendre Cheikh Abdou Bara nag moom mën naa ko comprendre ndax moom politicien la Amadou Ba lay jàppale Macky Sall yàgg jàppale
foofu la far quoi mën nañ ko comprendre ak lu mu sànni xeer tamit kee Ousmane Sonko mën nañ comprendre ne moom day politique quoi mais Abdou Karim Gueye bi nga xam ne moom taxaw na ne moom politiqueul farul fenn farul ci benn parti moom Ousmane Sonko la yàgg jàppale mais gis naa ne depuis ñuy toog ci pouvoir ba léegi moom day saltel rek fu mu toog saltel xam ngeen ne Cheikh Abdou Bara waxoon na fii Ousmane Sonko buy dox di bonde gars yi am na ñoo xam ne dem nañ ba jàppee ko yàlla bu ndaw dem ba digg woyal woy yi nga xam ne moom lañ doon woyal yonente bi Cheikh Abdou Bara waxoon na fi loolu noonu tey Abdou Karim wax na fi lii nee na Sonko xam nga yéen li ko jeey mooy fu mu dem nit ñi topp ko ñii di xëm ñii di dee mu dem ba jàpp ne moom lu mu bëgg rek moom da koy am xam na lépp affaire yooyu Abdou Karim Gueye nee na tamit Ousmane Sonko lu muy sañse par jour dafa ëpp quoi nee na Ousmane Sonko daal na wàññi sañse bi nee na dafa bëgg àdduna non man mënuma comprendre quoi Abdou Karim Gueye lan la bëgg ñoom lan lañ doon wax avant Bassirou Diomaye Faye di nekk président ci moom lañ nekkoon quoi ci moom lañ nekkoon naan amul profil bi mënul sañse lii ak lii bi mu soogee toog ci pouvoir bi sax maa ngi doon gis gars yi di partager benn vidéo boo xam ne dafa taxaw xaw a yëkkati benn tànk bi ñu naan kii mooy loolu naan yëre yi muy sol def ko ëpp dugg na fii génn na fii instant bii nii nag kenn waxatu ko dara ñëw nañ ci Sonko nee nañ dafa mën a solu dafa bëgg àdduna lu muy sañse dafa bëri affaire yooyu noonu man mënuma comprendre gars yi lan lañ bëgg quoi imaginer leen rek Ousmane Sonko bu doon sol ay sagar bu doon sol comme ñun ni ñuy solee nii quoi ay yëre ordinaire yi nii sagar yi nii ñoom lan lañ koy wax après dañuy taxaw naan kii day yàq deru Sénégal day saltel deru Sénégal quoi ndax du sol ay yëre yu baax lii lay sol ak lee heureusement nag waxaluñ ko loolu Abdou Karim yow dafa mel ni yow da nga fàtte ne Ousmane Sonko moo fi teg Bassirou Diomaye Faye ni ngay waxee da nga fàtte loolu noonu yow da nga tagg Bassirou Diomaye Faye bu pare xas Ousmane Sonko nga ne après élection yi war nañ régler Ousmane Sonko teg ko place am Bassirou Diomaye Faye nekk président commencé doxal quoi kon yow da nga jàpp ne instant bii nii Bassirou Diomaye Faye nekkul président quoi daa am ku koy wax muy def loolu nga jàpp quoi yow da nga jàpp ne Sonko mooy président bi quoi instant bii nii yow ci say wax loolu nga wax yow da nga xeeb sa président de la république yow ku doon xas suñu président sax yow amatoo loo ko wax ndax yow yaa ko njëkk a xas nee nga motul président instant bii nii nee nga après élection bi nañ ko teg quoi mu toog nekk président de la république bu baax ci say wax danga ko xeeb quoi respecté woo ko ci say wax man nag Abdou Karim Gueye man comme ni ma ko waxee ci début bi rek man dama xamul lan nga bëgg pourtant yaa fi doon xas Barthélémy Dias lu nekk nga wax ko instant bii nii foo toog tagg ko xaw ma nag ndax da ngeen a gisee ndax dafa am lu mu la compal xaw ma nu mu demee noonu non Cheikh Abdou Bara moom mën nañ ko comprendre politicien la lu ko neex wax lu ko neex def waaw moom nag moo ngi wax rek nag nee na tamit moom tamit nee na ku votel Ousmane Sonko gëmoo Serigne Touba ndax Sonko day xeex Serigne Touba nee nga ku votel Sonko daal génn nga ci tarixa murid bi quoi Cheikh Abdou Bara loolu la wax waxu ko ci vidéo bii nii nag mais ci beneen vidéo la ko waxee wala mu bëggee tamit mën naa leen indil vidéo boobu noonu politique bi léegi daal nii la quoi yaa xante der affaire yooyu noonu yéen lan ngeen bëgg Ousmane Sonko def Ousmane Sonko li muy def rek la mën wax na ñëpp ba ñëpp xam nañ programme am ci campagne bi nii fu mu dem programme la fay wax programme bu leer nañu la fay wax yéen lan ngeen bëgg quoi ñu nit ñi lan lañ soxoree Ousmane Sonko man mënuma comprendre quoi lan ngeen tax ngeen soxoree Ousmane Sonko li ko yàlla may kii ñëpp xam nañ ne kii mooy yàlla la am quoi nit ñu baax ñëpp bëgg nañ ko ñi nga xam ne seen xol rafet na ñëpp bëgg nañ ko ay quelques nit yoo xam ne baaxuñu seen xol yi dafa bon ñoom ñoo ko bañ quoi fu ñu toog di ko sànni xeet di ko xas ku ñëpp booloo bëgg nag kooku boo ko bañee tamit dangay sonal sa bopp koo xam ne fu mu dem nit ñi génn ñii di xëm ñii di yuuxu ñii di jooy kooku boo ko bañee est-ce que yow doo gën a sonal sa bopp rek comme Abdou Karim Gueye ni nga ko waxee nee nga fu mu dem nit ñi topp ko ñii di jooy ñii di xëm loolu moo tax mu yaakaar ne moom xam na lépp yow loolu moo tax nga bañ ko yow loolu moo tax say morom bañ ko ndax lim am tey ñëpp ñu bari bëggoon nañ ko fii nii ci politiciens yi mais kenn amu ko si
Sonko la yàlla may loolu noonu amul kenn koo xam ne politicien nga fii nii Sénégal yàlla may la loolu amul. da ngeen di nangu ndogal quoi nangu ni yàlla moo dogal lii après boo leen nangu loolu da ngeen noppalu. problème bi lan la quoi laa comprendre lan mooy problème bi ak yéen lan ngeen bëgg instant bi Ousmane Sonko bu taxawoon beneen taxawaay da ngeen gën a am loo leen wax mais heureusement niñ xamee woon Ousmane Sonko ci opposition noonu lañ ko xamee ci pouvoir gëm-gëm buñ amoon moom la am ba léegi nii sàcc yi dañ leen a war a jàpp Sénégal dañ ko war a defar loo moomul bàyyi ko fa ak ay programme yu leer yu am solo ci réew mi loolu lañ xamee woon Ousmane Sonko instant bii nii ci loolu lay déroulé ba léegi nii Ousmane Sonko de boo ko xasee moom xaw ma lan nga ko mën a xasee gars yi nee nañ Ousmane Sonko mooy tëj Karim yaa ko wax nee nga dafa war a bàyyi di naan danaa la tëj mais Ousmane Sonko du tëjaate loolu moom ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko du tëjaate mais ku fi def loo war a def danañ la yóbbu si yoon ba yoon tëj la loolu moom dafa leer Ousmane Sonko du tëjaate mais mën na la jël yóbbu la si yoon àtte la fekk yaa def ñu tëj la boo deful ñu bàyyi la Ousmane Sonko foofu lay waxee ak yéen ku fi def lii dinañ la tëj mais bañ a tooñ kay moo gën Ousmane Sonko nee na boo leen defee danañ leen yóbbu si yoon àtte loolu kay leer na man instant bii nii man mën naa tëj lu nit man su ma gisoon fii nii koo xam ne day def loo xam ne yoon def ko tere man mën naa ko yóbbu si yoon buñ ko tëjee man maa ko tëj Sonko foofu lay waxee ak yéen mais yéen ay daamel ay xelu xaar ngeen yor quoi yéen ñi féetee boor bële waaw gars yi bëggee naa leen bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen vidéo di leen wax ngeen di abonné di like vidéo bi jaajëf waay sama gars yi